بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه صحب النوال الوالي بوك جولي بوك طالبي بوك جاسبورا بي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوغي نيانال سيرين توبا سيرين منتقى بشير يالنا كو في يالا ياغال لول تا ماي كو وير دي نيانال سونو جوورين سيرين مامور ابن شيخ محمد المتدا سونو بروم ياغال كو في لول تا ماي كو وير جميع التعاون على طاعة الله ورسول توبا بريشيا تي نجيتول سيرين مودو مباو واي تي كليفتو سيرين فالو مباكي امام ño am bikté di wo bokk julit yépp ak bokk talibé yépp ci bis bu reuy bi nga xamné mom lañuy sentu muy ñaar fukélu jotaay muy édition bu bis bi nga xamné mom lañuy ñëk jaglél suñu yaakaaré tay ak ëlëk cheikhuna ahmadou bamba khadimul mustafa ci bir soufus italy kañ lay doon le 7 ak le 8 juin fan lañu koy défé le 8 juin ci monte chiari pala george bia falcon numéro 24 نعم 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 le 20e édition bu 8 juin danaka nak jarruñu ci yag lol ndax yag nañ ko woté ndax mbir buñu démé ba añu wax ñaar fukki at kon lolo jarratul ñu ci yag lol ndax nit ñi xam nañ ko ben particularité rek la am manam ginnaw bu ñu jaajeufalé serigne touba ba nopi dañuy rendre nak hommage ren maire bi nga xamni si mom mo décrété won bis bi muy faustino gata ñu japp ni ginnaw mom moko ñëk def ci europe kon danal danal dana jaadu ñun ñi nga xamni su ñun la ko sekkal nak ñu fatali ko ko ci mi ngi fi sax di dund inshallah yalla nako suñu borom yagal wala nak ñu rendre ko ci hommage muy le 7 bobu ak le 8 juin rawati na nak le 7 la ci ëpp lepp faustina gata lañ koy jaglel ren kon ci lolu ñoo ngi ci wo mbokk yépp yeen ko bokkal muy sénégalais du sénégalais lepp julit yépp ñoo ngi liñ ci wo muy mourid tidiane khadir layen كيف كنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له نعيل تيوا رواتنا نك مك يعاقب خامن سي نيو بوك ليجي بي مي دايري شيخ الخادم يعاقب خامن نيو نك نيب تي إيطالي تليجي بي نو بوك كو دتيوا أوسي تميت سنيو دايري مك تيجا توا بي يعاقب خامن سي مي دايري أنصار كون تي لولو نيو كوي يعقل نيب رواتنا نك سنيو بريزينا دي لا ريبوبليك سون اكسلانس بريزينا ماكي سال diko yeugal ambassadeur bi nga xamni si mo nek fi ci Rome diko yeugal tamit soxna Rokaya Ba Touré consul bi nga xamni si mo nek fi ci Milano kon dal ñongi wo mbokki talibé yépp mbokki julit yépp ci bis bo nga xamni si noko bok assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kon ma ngi jox sama kaddu suñu jëri ñun ñépp muy Serigne Fallilou Mbacké Imam Touba Brescia ñun ñépp ñu bokk ko déglu bismillah alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah bokk julli di ñi ngi leen du nuyu nuyu l'islam kenn ku ne ci turam ak santam di jital ci nuyu bi sunu kilifa kilifa ak yoon wi di cheikh mahamoudou al muntaqa di ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala mu yagal ko fi lool te wéral ko amin ya rabbi walim fasiyene liggey l'islam fasiyene ko liggey cheikh al khadim mu def ci lu kawé ñortam tan and ko ak mom amin di ci tek yow di ñi liggey bi di seigne mamour mbacke di ñaan sunu borom doli ko deugëral amin ba lim fu mi yene agale liggey bi mu agale fa fu kawé ñortam tan and ko ak mom di nuyu mbollem jeewri ñi nga xamne ñoo ngank liggey bi fi ci Touba Brescia ak liko wër ak sun mbokk soxna yi nga xamne kenn mënu leen ci liggey bi ñoom itam ñi ngi leen di nuyu di leen siyar di leen dalal jamm di leen fàttali ñun ñëpp di leen fàttali bis bi nga xamne sunu bisu l'islam la di bisu 8 juin bi nga xamne cheikh mahamoudou al murtada yalla nako yalla fayal moko ñaanon fi ñu nanguloon ko ko mu nekk bis bo xamne bi ndamul l'islam la mo xamalon niñ koy dundale sa yu ñewate ci jang alquran ak khasida ak salatu ala nabi ak ñaan kon ñing koy fatali ñep li ci dess señ salih aussi mi nga xamne mo yore cadeau commission courte la dana ko motali assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jere jef señ fadilou mbacke cadeau rafet na jotna kon ñun ñep ñu bokku deglu président commission culturelle muy señ salih aussi touba brescia
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارك جليل مبارك تالي بينجني نيوتي سيارة بباه تيجي الشيخ محمد المنتقى في سال الله ورعاه سيارة سرين مامور مين خمدين ما يجورين اللي جيبي تناك جباب جابوا الشيخ محمد المرتضى يعني في أقول التبر دلنا فاتر الله خمدين فاتي ولين كزخ ميبس الإسلام بوا خمدين الشيخ محمد المرتضى ما أكون يانا لون بابم خمدين الإسلام أكون مم جليل جب بكو مي لسات أغلب ويرزوين نيب مين نيجو muy bis bo xamne nak bis bu reey reey la bo xamne ni ñun mom rek lañu am ndax mo ñu ko joxon digal te bis bu mel nonu itam kuko amuton melna ni dootu yombu gannaaw am nañ ko nak ñun nañ ko fonk bu baaxa baax ñuy fatale nak di wax ci turu commission culturelle bi nga xamne ni ñun ñoo ci nek ci bop bi di wax ne lepp lo xamne ni lu jëm ci walu xam xam la jëm ci walu alquran ak khasida niñ ko daan fatale lañ koy fatale mbollem ñi nga xamne ni man nañu jang alquran ñong leen di wo bu 9h joté na leen fa fekk inshallah ak jankati qasida yi nga xamne alquran ak durus qasida mom lañuy bolé ci loolu lañuy nek ba julli tusbar buñu jëlé tusbar itam jangum alquran mi xeyna man na taxaway boba itam jangum qasida mi day wey ba kéro ñu tabbi ci waxtaan yi nga xamne ni dañuy fatali ak di léralat dundu gi nga xamne ni dundu go jara fatali la moy dundu cheikh mohammed al murtada te dundu cheikh mohammed murtada moy dundu l'islam te loolu jara lu jara fatali la bokk yi kon nu bokk deglu serigne salihou sille mi nga xamne mo nek ci bop commission des finances bismillahir rahmanir rahim bark borom daru ñoo ngi nuyu mbokk julit yep tay ziaré ku gis jëm yi tok gis nit ñi tok xamne la daan xew xewatina lan mo xew moy bisub diiné bisub l'islam bisub serigne touba khadim rasoul bim sakol fi ci ponte bi ko muy bisub seigne touba moy le 8 juin nun nak nun fi ci europe dañ ko jappé comme muy sun bisub magal touba kon nun li nga xey ni flani soñé muy ci mbirim finance nañu xamné kon lañu diktal ci touba mom lañu diktal fi kon moy ci magal touba dañu wax né 100 euros bu loy am kon ñepp xamné kon sas wi moy 8 juin moy 100 euros ndax lu wax ci bari bari cioli bari bari lepp xam na ni europe la nek te lepp lu fa ligenti ko moy xaliss moko ligenti kon nak kan ko ne japp ne bis bi bis seigne touba khadim rasoul bi bu jage kan ko ne ya ko wara jagal nak kan ko ne japp ne ce bis la kon kan ko ne 100 euros yi nga xamni manam mom lañ sasse kon nak ñepp joxe te moy kan ko ne section ba nga bokku na nga fexé ba sa 100 euros yi manam matal ko fa nga ñew tew ko te xamne kon bis seigne touba bi yalla war ñanga ziar ñepp tay ndigal ñepp ta kan ku ne bisbe tim ka tew ci assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere jeuf seigne salihou kon ñoo ngi jox cadeau gi serigne aline badra badian mom mi nga xamne mo na ci bop commission organisation bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñoo ngi ni mbokk talbe yeb di leen ziaré di ñaanal seigne moutakha mu yag fi lol teber di jël cadeau rek di wax ci touru organisation ak mbollem lo xamne ni rek mo wekku ci organisation manam muy commission organisation ak sous commission yep ñi ngi wax ci sen tour di len fatali rek bis bi nga xamne mom lañuy def pala george montichari via falcone numero 24 ñi ngi ci wo mbokki talibé yep di ci woy tamit suñu jëwri ñi nga xamne ñom lañ bokkal liggéey bi muy wa veneto ci tour serigne sidi diop wa bergabon ci tour serigne modi diouf di ziar mbokki talibé yep di soñar rek wa daaira mam diara ci organisation daaira mam diara ñom ñep ñi ngi leen di wo ci touru ndey sini ak ñom mati fall di nuyu ñep di ziar ñep wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen jef jere jef aline badra kon no nga jox cadeau gi soxna anta babu ci touru federation daaira mam soxna diara ci ñittu sonop sunu bajjen soxna ami sam a'udhu billahi minas shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma ngi wax ci touru suñu présidente soxna ami sambo daaira soxna diara bu touba brecha ñoo oté ci suñu bës bu magge bi bës bi nga xamantene bi ne amuñu luddul mom muy le 8 juin ñoo ci o nak mbolem julit du ci wo diaspora bi yépp du ci wo daaira yi mam soxna diara fédération bi nga xamantene bi ne mo nek ci touba italie ñoo ci wo daaira ci diane daaira layen daaira khadir bayiwuñu kenn ñoo ngi wo mbolem julit rawtina talibé yi
ñoo ci wo suñu conseil général madame Rokhaya Batouré ak honorable député Mame Diarra Fam ñoo ngi leen di o ci suñu bis bi ren nak dañoo jël bis bi and ko Jamia Cheikh Ahmed Bamba muy le 8 juin le 7 juin biñ daan def dañ ko jël yobbu ko ci le 8 juin and ko Jamia bi inshallah bu señu mam mor waxtane ak talibé yi ba paré ñu def suñu ngontum soxna Diarra bëgg nañ nak fu jigen nek ci diaspora bi ñong lay invité nga ñew ñu bokk bis bi bis bi nak ñong ci o ñepp bayiwuñ kenn kep koy julli rek ñong lay o ci bis bi ñu and ko jere ngeen jëf jere jëf soxna Anta Babu kon ñun ñepp ñu bokk déglu soxna Ndaysine ci cadre commission organisation bu soxna yi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي ييكتي سونو كادو دي كوميتي دورغانيزاسيون دار سخنا جارا بي نيو جيتي مان اك سما جوورين سخنا ماتيفال نيغي وو كيب كوي سخنا اك تاريخ بو مانتي موك سي توبا ايطالي نيغ لاي وو نا نييو سي لو 8 جوان بي رين ناك كوم لو 7 دان دان ووتي غونتال سخنا جارا ري دان كو يوبو لو 8 جوان ان شاء الله bëgg na ñëpp tew képp kuy soxna daayira bo mënti bok ak fépp fo fété nga ñëw muy suñu jouru le 8 juin inshallah rabbi si pala giorgio monti chiari via falcone numéro 24 yeur ngeen jëf ñi ñaan yalla yobbu ñu ci ak jam ci barke serigne touba mbokk yi kon xew xew ba ngok xew xew wul islam ngok 20e édition journée cheikh ahmadou bamba touba italie nu di ci and nak ak suñu sponsor yi ana ñoy ñaan atijari wafa bank di ci and ak Bruxelles airline waye tam di ci wo julit yeb di ci delo nak jukkel ki nga xamne moy Faustino Gata di nekkon maire Pontivico ñeek yeekati bis ci dundu Europe jëmele ko Cheikh Na Ahmed Bamba Khadim Al Mustafa bis bi dañ amna ciopatiku moy lan moy bu serigne bi ñaané ci 8 juin bi dañuy fanan diko dundal ci qasida ak zikrullah ba beccet kon nak nongi ci wo ñep bayyi wuñu ken bayyi wuñu fen 20e édition journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Touba Brescia le 8 juin 2019 ci Pala Giorgio ti Monte Chiari via Valco numéro 24 yalla nañ ci ag jam ta da ci ag ngeum Cheikh Ahmadou Bamba ndax kat serigne bi nana won inni ukhatibul nasara turra fi ardihim limaliki mutarra tet xono bi anani abdun ilahi wa khadim rasulillahi te li deugal nako assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh